88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Cheikhul Alaaji Burhama Ndiaye. Malick Cissé. waaw maa ngi lay nuyu di nuyu sama xarit Baye Omar Gueye. moo ngi lay dégg. Burhama daal tey da am lu ma métti lool ci sama réew. di ñaanal sama askan ñaan sama population di lay wër a suul yi ñun ñi maa képp wax yaa ngi dugg sa rajo bi rek nga dox jàmm wax jàmm Burhama Ndiaye. gannaaw les passé guerre mondiale sax ci taabal la mujjee. di lay wër a suul damay ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci moo xam lu ko jëlee président de la république ba ci man mi di wax ak Burhama Ndiaye ñu di wax jàmm wax jàmm mais Burhama. booy atte kii yor yet bi nga dóor ba mu nga bàyyil yet bi ngay dóor su ko defee kii jooy mën a noppi waaye boo xool at yi pass yëpp heure waa nga dal ñu naan kuy noppi rek mais kuy dóor yet bi waxoon ko ba bàyyil yet bi ngay dóor nañ dox jàmm di wax jàmm xam nga li xaw Sénégal démb Birama gàcce gu rëy la économie bi démb taxaw wala man nit ñun démb dañoo toog laa la wax de 24 heures mënu ñëw liggéey Birama Ndiaye et que naa si koo xam ne chaque jour war a xëy joxe dépasse réew bi kenn ñi ci ñi la mën a continuer Birama Ndiaye lii mën ta dem nañ ko arrêté li mu ko wax de Burhama. président de la république na bàyyi Ousmane Sonko mu dem dellu ci njabootam Burhama Ndiaye lii mënut a continuer Ousmane Sonko moomu réew mi président de la république moomu réew mi Antoine Félix moomu réew mi Moussa Niasse moomu réew mi. beneen bu sopp Burhama Ndiaye. allo. maa ngi lay dégg. beneen bu sopp Burhama mu woy contre yi nga xam ne ñu ngi ko doon jooyee fii ci nit na pax ak Ndama Cekeen ba Kër Mbaye. contre Burhama Ndiaye est ba léegi nii. mën na ñaari weer ak ñaari fan mais ba lay contrôle ñëwul mais su nekk liggéey Burhama nañ ñu dul contrôle ñu fay ñu si xaalis leen yor bu ñu ko bu ñu ay factures yi ñu ko mais Pape dañu ko si boppam bu fekk ñu xam ne amul contrôle nag wax askan Sénégal mais contrôle naka la mën a manqué Sénégal Burhama Ndiaye contrôle Sénégal mais Burhama Ndiaye mais Sénégal liggéey ñoo jërëjëf. jërëjëf Malick Cissé ca Medina Park ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33. salaamaaleykum. waaleykum salaam. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. Mbaykan moo di jaar fii ci Dakar. Mbaykan waa. man de dama ne suñu réew mi dafa dugg ci mbir moo xam ne doy na waar. waykat bi dafa ne woon xale yaa ngi dee xiif mu jur mer mu dul giif pendant ce temps ñu ne dañ fi am mburoog soow loolu moom contradiction principale bi nekk Sénégal daal gis nga ku nekk opposition rek nekk démocrate boo faroo nekk dictateur Macky Sall fii la jàpp Karim Wade tëj ko libéré ko 3 heures du matin kenn mësu ko gis ñun ñu toog di seetaan ñu Sénégalais ñoo ko def de booba ba nga ko defee bu ñu génnoon ne du si dal c'est de l'injustice dénoncé ko ba sagara xeeñ beeg si fii tey ñu toog ne càll mu jàpp Khalifa Sall ba muy jooy tey on parle de violence loolu violence la woon tëj ñi si Mali Faro violence la tëj borom kër ba muy jooy violence la ñu toog di xoolee rek mu ràjjee fi xale bi Ousmane Sonko un brillant inspecteur de domaine yàq carrière am yaakaar na loolu dund c'est de la violence dagg carrière ndax xale dagg mu dee dootu am lu mu lekk c'est de la violence moo tax ma ne violence bi xew tey dafa tontu violence boobu rek daf ko tontu parce que violence seen moomu ko de man nag puus ma kenn si violence mais képp ku ji violence dina màgg dina focc dina jur te le régime de Macky Sall a toujours été violent rajji na fi ay nit tëj fi ay nit si Mali Faro loo xam ne tegu ko fenn pendant ce temps des gens qui ont été épinglés par des organismes contrôle ñu ngi toog di xoolee waaw tegu ko fenn loolu nag moo jàpp tey moo ñu egg si ba si problème yu nekk nii allo. maa ngi lay dégg yow laay déglu de. ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 wax sa xalaat ku nekk am ñaari simili wax xalaatam dem may moromam muy wax ñu jël keneen asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ Birama ñu ngi lay ziar na nga def. delloo ziar kooku. waaw man la Mohamed di woote Allemagne. Mohamed waaw. waaw ñu ngi lay ziar bu baax di. delloo ziar ana mbokki Allemagne yëpp. yàlla delloo si jàmm ci réew ma rek. amiin. waaye nag jàmm ji ginnaaw yàlla daal mu ngi ci loxoy président Macky Sall ndaxte lii avant problème bi am ñu bare waxoon nañ ko newoon nañ ko dossier Ousmane Sonko yi teg ko ci suuf xam nga mu dëgërante ñun ñu bopp maanaam instant yi am na foo xam ne affaire toll na fa rëy warul la tax nga bañ a dellu ginnaaw président yu bare yoo xam ne si ñoo ko
ëpp doole ñoo ko ëpp kattan dañoo dem mu jàgg dossier yu bari ñu nekkoon dañoo reculer daa yàgg nekkoon na fi gis nga avant li mu fi bëggoon def dafa dem ba reculer mais Macky Sall ñu bari ba wax ñu ne bu ngankee du yàbbi mais loolu baaxul nit nguur kenn rek ko am kenn rek ku dul jeexal muy suñu borom bi tabaraka wa taala waaw mais bu yore nguur maanaam di ci jaay nit ñi doole di def lu la neex ëpp nga doole yaa yore arme bi yaa yore lépp ngay def tax bay ngay doxalee naka si dul noonu lii mu am dafa ñaaw sax ci jaru sénégalais tubaab bi ñëpp koo wax ñu naan seen réew lu fa xew ah exemple ñun dañoo waroon a talli na ndudul lii parce que coronavirus bi ni mu def foofu noonu ci réew ma dëkk ba amatul dara nit ñaa ngi xiif nit ñaa ngi sonn nga yokkati ci problème Ousmane Sonko bi fu ñuy jëm problème bi buñ ci jógee Sénégal da nga dem mu jàgg da nga fa gis xiif fa metti bu metti lu tar da nga ko fa gis te lii lépp Macky Sall la mënoon naa fexe sax négocier affaire bi ba corona di jeex sax au moins ñu doog a def li ñuy def mais yow yaa ngi ci problème yi génnagoo ci problème yi duggati ci problème bu gën a pire bi problème Ousmane Sonko bi moo gën a pire coronavirus mais am na ñenn yoo xam ne baaxul gisoon nañ fi réew yoo xam ne ñoom demoon nañ ba yaakaar ne pouvoir bi dee moo leen fay jëlee wala ñu toog ba doyal bàyyi gis nga xoolal suur bi ñu koy ñàkk suur boobu lañ gën a soxla pouvoir mais dina nguur day rek moo dul jeexal nguur ñi bu leen ëpp doole da ngay dawal yéen mën ci ñoom Macky Sall li ma koy wax mooy leen dossier Ousmane Sonko bii na ci teg conce loolu mu waxoon na ko ci teg waaw ci jéem a xool nu mu doxalewaat mais gars ñu bàyyi naa boo mën koy doo yàbbi Ousmane Sonko. jërëjëf Mohamed woote ca Allemagne ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Mr Birima. maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. ñëpp a ngi lay fay. maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal aar Amérique aar adduna bi yëpp. Mr Birima. Chérif. man je déplore di am gàcce di am naqar li xew sama réew. je déplore ñi nga xam ne ki ñu ngi yàq les édifices de l'État. L'État c'est pas le gouvernement. L'État c'est nous. dañuy yàq li nga xam ne ki jot nañ ko am as néew. combat bi dafay continuer ba mu ñuy jaral suñu deret dafay continuer mais bu ñu yàq bu ñu toj bu ñu wàccee toutes les guerres yi nga xam ne ki ñoo am marque ci adduna bi tey ça c'est civiquement ginnaaw bu ñu yàq Macky Sall nañ ko traîner mu def li ñu bëgg parce que réew mi moom moomu ko ay njabootam moomuñu ko ñu àndal moomuñu ko ñun sénégalais ñun ñoo ko moom ñu bokk ko ñun ñëpp yàlla boole ñu ko mais bi ñu ñëw ñu tëral ay loi pour ñoom tëral ay loi pour les pauvres jël alalu Sénégal bi yëpp dem teg ko ci loxo français mais Auchan je déplore ñi nga xam ne ci man maa ngi encouragé ñu koy liggéey c'est des sénégalais Macky Sall si la di compétent sénégalais fawal yooyu la doon jël encadré leen même bu doon uti empreinte obligataire jox leen ko ñu géré magasin yu mel noonu Sénégal kon nga def ñuy tabax réew nga dem jëli ay tubaab ay chinois di ko tabax ñu bàyyi sénégalais lépp luñ koy am ci banque française yi lañ koy yóbbu réew mi di ko ndool di gën a ndool mais loolu nag message boobu boo ñoom buñ ko décrypté wul génération buy ñëw mooy gën a graaw génération bii parce que lépp bu ko français yi def président yi jox leen ko lépp peut-être président la bu ñu leen ko joxee xale yi dañ ko yàqee ça c'est ça dañ ko war a décrypter le Sénégalais il est smart intelligent travailleur mais juste dañu demander un encadrement nos entrepreneurs sont là mën nañ ko def pour lan ñuy jëm jëlee ay français dinañ ko jox mais que mais Macky Sall ñu dellu si sa xel réew dañ koy tabax jërëjëf Chérif ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum. allo. waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Birama na nga def. sant alhamdulilah. waaw man daal damay. boo gisee man maa ngi tudd Cheikh Gueye maa ngi dëkk Liberté 6. Cheikh Gueye waaw. dafa am loo xam ne dama koy métti lu. c'est-à-dire attaque bi ñuy def contre le groupe Futurs Médias man voté wu ma pour Macky Youssou Ndour n'est pas mon ami mais booy xool groupe Futurs Médias franchement côté information c'est équilibré booy xool seen rajo beeg seen télé bi dañuy éviter foofu ay opposants ñuy toog di wax Macky Sall lu nekk seen journalistes yi dañuy inviter les gens du pouvoir di leen solal gis nañ Babacar Fall question bi mu posé woon Macky Sall ba mu dérange ko gis nañ question bi mu posé woon Mansour Faye ba mu naan ko boo ma ko waxatee ma porté la plainte
mais où est le problème c'est-à-dire ñoom seen problème peut-être li Youssou Ndour ànd ak Macky la mais Youssou Ndour bu ko neexee mu ànd ak Macky wala Macron wala Biden mais loolu ñun suñu yoon nekku ci mais quand même buñ ne nii la ñu jóg attaqué groupe Futurs Médias attaqué leen yàq seen affaire mais bon man je ne comprends plus parce que tamit groupe Futurs Médias muy rajo beeg télé beeg journal bi mais ñoom ñu ngi def seen liggéey te franchement c'est équilibré mais nañ bàyyi yooyu boo gisee seen journaliste franchement Youssou Ndour ñamul taxaw ci benn rédaction foofu di leen wax leen def leen nii wala def leen laa xam nga mais ku seen journal bi ci kum bind ñu attaqué Youssou Ndour bu dee rajo bi la ñu mais quand même il faut arrêter aussi tamit maire yi ñuy taal bu ñu xamoon importance su maire ak état civil duñ ko taal parce que boo ñu ci benn maire mu wóor na la yow sa extrait de naissance fi nga ko jëlee franchement doo ko taal yéen yi moom soxor la ak ñàkk xam la ak ñàkk culture la quoi am na yoo xam ne moom franchement dañ ko war a bàyyi voilà merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf Cheikh Gueye woote foofee ca Liberté 6 ñu daal di jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum 88 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum. waaleykum salaam. Mouhamadan Moustapha Pierre Al Mahdi Kaolack. Al Mahdi waa. donc ñaari mbir quoi. waaw. premièrement trouble à l'ordre public bi ñu tuumal Sonko pour man dañ ko créé waaye Sonko togg ko yëkku ko kon téye biñ ko téye ba yeggul ci wuyu ji ci convocation juge 8e cabinet préméditation moo ci feeñ ndax su doon luñ improvisé donc di avocat Sonko yi sàkko takk der yi bàyyi ko ñu yóbbu ko mu wuyu ji juge bi takk der yi duñ am lenn lu leen tere ñu bàyyi ko mu wuyu ji ndax wareefu état la ci état de droit dañ xam ne waxtu bu fi citoyen jooyee ngir manque d'état de droit li ñuy dawal intérêt partisan ou personnel ci bopp réew mi moo ko waral donc ndax politicienne bi koy jur comme réewu jaamu yàlla lañ nekk te royukaayu jaamu yàlla mooy Nabil Moustapha le messager de Dieu en vérité absolue sallallahu alayhi wa sallam mi daawul doxal lu dul njub ci diggaaleem ak nit ñi war nañ dëggu en tant que jaamu yàlla ñoom waa nguur gi di doxal état de droit ni mu waree ci intérêt askan bi yëpp nañ bàyyi aussi mer dajaloo di yàq alalu jàmbur yiñ jotelul dara ndax jëfu ñaawteef la ak bakkaar ci yoon tout comme jaay doole bi ñu jaay askan bi da ciy rey ay nit ak balu fetal deuxièmement gàllankoor liggéeyu journaliste bu muy mënti doon ci réew mi ak lu leer ci doxalinu yenn mbir yiñ fiy doxal waralu ko comme niñ ko fi gisee ci levée immunité parlementaire Ousmane Sonko Assemblée nationale moo tax comme tere journaliste mën a joxe xibaar jëf ju ñaaw la ngir li jot xibaar bokk ci lu am solo ci dundu askan bi samp ci loi buy sanctionné daan ci yoon fekk ku opposé wook doole ci journaliste joxe xibaar waxtu boo xam ne askan bi yépp ci am soxla war na fi jërëjëf. jërëjëf Al Mahdi woote foofee ca Kaolack ñu daal di jël keneen ci ligne bi asalaamaaleykum 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 asalaamaaleykum. waaleykum salaam Birama. waaw. waaw maa ngi lay nuyu waay di nuyu waa Sénégal yëpp. ñëpp a ngi lay fay Moustapha. di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xewal ñaari mbir yi am Sénégal yal na ko yàlla jëlee ci lu gaaw ci barke Alxuraan. Birama. waaw. man de am naa lu ma naqari lool ci sama réew bi mu demee. mere naa ci ndaw si nga xam ne moom ci àll bi foofu la jëkk a jàppe teg ci Sonko teg ci état teg ci justice. parce que lii bu amutoon tey affaire ndaw sii yóbbutoon naa plainte fële ba feeñal li ñu def ñoom kon affaire bi mën naa bañ a agsi fii Sonko bu waxutoon xale yi nañ génn affaire bi mën naa bañ a agsi président Macky Sall ba affaire bi amee ba léegi man dégguma ko xaw ma nag wax naa waxut waaye lu ma naqarlu la li nga xam ne bu fekkoon mu nekk bitim réew sax dafa war a xarteel bi ku ñëw Sénégal wax leen askan wi déggalu leen wax ak ñoom naaw leen dara seen xel waaye man dégguma ko fenn loolu man ñaawlu naa ko naqaru naa ko parce que ñi bokkoon ci ñi ko wate naa bokk mais lu ma naqari lu ma metti la xaw ma fu mu nekk lu mu ci lu mu nekk waaye dëgg-dëgg ministère de l'Intérieur bii di wax nii dénkuñu ko réew jiitaluñ ko ci réew mi
du moom mooy moom ci boppam moo waroon a génn su dara mu sagal kilifa diine yi nga xam ne dañu ko doon jàppale di ko ñaanal fu mu toll mu génn wax ak askan wi nekk nañ ñoo xam ne ñii tey lii leen dal ñii su ëllëgee buñ fi génn mukk naan président liggéeyu defuñu ne parce que ñoom tax nañ ñi nga xam ne dañoo bëggoon a jël seen i bagage ñëw installé Sénégal dootuñu ñëw Sénégal yi nga xam ne bëggoon nañoo def daal dootuñu ko am fii def ko buñ fi jógati mukk di fi génn di yor seen i làmmiñ di wax naan dañoo bëgg liggéey dañoo kii xam nga ne moos li ñuy def nii du xelam doomu aadama loolu doomu aadama bu normal sax waru ko def yàq ki ñuy yàqaluñ Macky Sall yàqaluñ doomu aadama yi ñu yàqal seen yoon nekku ci jàmbur yi ñu yàqal seen yoon nekku ci kon nag nii normalement ñi ci yàqu la ñëpp état war na leen a woo dommagé leen jox leen xaalis tax ñi ko doon liggéey liñ perte seen liggéey seen lépp mu jox leen ko topp leen ñoom ci seen bopp nag lu ca war ñu def ko mais lii du yëfu nit te ñi ci ànd ñëpp amal nañ xaq doomu aadama yi amal nañ xaq Sénégalais yi vraiment amal nañ xaq Sénégalais yi te ñoom ñëpp weñ ndaw seeg Sonko état beeg président beeg justice bi ñoom ñëpp parce que justice su tëddee su doon doxal ba nit ñi kontaan ci moom tey am na lu bëree bëri du am waaye gisul mu doxale jërëjëf mbokk moom may woote ca biti réew ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci ligne ba asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Adama Ndiol. Médor allo. Médor. waaw maa ngi lay nuyu lu bari nuyu ñi nga bokk liggéey bi Sudfm ñëpp. Birama la. waaw Birama Ndiaye maa ngi lay nuyu lu bari. ñoo ngi lay fay Médor. waaw dañuy xam dañuy tàmm rek xam nga rek. noonu la waaw. waaw xam nga di la nuyu lu bari di am mbégte rek vraiment ci. benn la waaw di nuyu groupe Sud Communication ñëpp. di yéene ñëpp jàmm di ñaan jàmm rek. ça fait 4 jours chaque jour maa ngi dugg mais du ma mën a jàll ci guddi gi moo tax ma ne xaaral ma dugg ci ngoon comme que bu duggee ci ngoon doo mën a dugg ci guddi gi. vraiment dama yàgg ci liñ presque 10 000 francs du ma mën a fexe ba jàll. man nag dinaa ko wax daal waaye nag daal li may wax mooy jàmm rek man daal li nga xam dama koy appel di ko woote mooy jàmm Sénégal yi nañu xam ne démocratie moo am ci dëkk bi kenn ku nekk am na loo gëm te la nga nekk yaa ngi te nekk Sénégal pays laïque la waaye dama wax ne wax dëgg yàlla képp koo xam da nga am njaboot da nga bokk ci Sénégal rek da nga war a wax ubul wattuñu leen iman bëgg Sénégal bokk ci gëm yàlla te la ngay mën a wax mooy ñi nga xam ñooy bàyyi ak yaay yi nañu toppatoo seen doom yi fu ñuy dugg fu ñuy génn fu ñuy dem fu ñuy ñëw ak lu ñuy indi ak lu ñuy def Sénégal dëkku jàmm la Sénégal toll na foo xam bu ñu waxante yàlla te wax te xam ne wallaahi asim président Macky Sall jàppale na Sénégal yi bourse familiale bi lu toll si 3 millions Sénégalais di ci bénéfice wu loolu lu am solo la te bu ñu wax yokkute Sénégal wax dëgg yàlla groupe consultatif Paris première tranche président lam si bëggoon am na ko deuxième tranche bu soxlaa da koy am bitim réew indi ko fii ñun ak tubaab bi dañu am lu ñuy seq te loolu dañuy dem France di ko fa am lu ñuy seqante ak ñoom mais bu ñu nangu ñenn ñi nga xam dañu nekk ci bitim réew nekk ci réseaux sociaux yi di wax naka su dul noonu loo xam ne dañuy taal te ñoom nekk dañuy taalal yàqal defal li te ñoom ña nga bitim réew toog fa ñu toog am na yoo xam ne dafa jekkul jaaduwul damay remercier wax dëgg yàlla président de la république ak ñi nga xam dañ ko nekk ci wetam di ko jàppale ndax ñooñu ñi ngi wax li ñuy wax loolu la ministre de l'intérieur bu génnee wax loolu moo war a wax mais nag ku nekk xam ne ne justice ni muy doxee mooy dëgg ku nekk xam ne justice mi ngi jaar ci yoon ndax wax dëgg yàlla ministre de la justice amul loo xamante ni bii justice dafa am lu gàllankoor benn gàllankoor amu ci li mu war a def lépp mu ngi koy def lépp mu ngi tegu ci yoon mais nga xam ne Ousmane Sonko moom moo am ay problème ak benn jigéen boobu la ñoom ñaar ñoom ñoo ko seq léegi dañ ko woo ci yoon na dem wuyu ci yoon ñeneen ñi ne yàq taal di profité di yàq ñoo xam. jërëjëf Mamadou Médor ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 asalaamaaleykum allo. allo. salaamaaleykum. waaw Birame. kooku. Birame Ndiaye. waaw Maar. waaw na nga def. sant alhamdulilah. maa lay nuyu di nuyu Sosa ak waa Sénégal yëpp. ñëpp a ngi lay fay. man la sa frère Maar américain. waaw ñun de mettitu nañu naqarul nañu. xale yi nga xamante ne dañoo fekk ay sénégalais am seeni business di fa liggéey di fa daan seen doole di fa faj seeni soxla ñu dugg ko toj la fa nekk sàcc ko yóbbu ko seeni kër di ko dunde li gars yi wax lépp moo ci nekk day tax nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi kenn dootul ñemee ñëw Sénégal di fa installé dara parce que soo ko defee ëllëg dañ la koy def bu fekkee day ñëw da ngay politique nga bëgg a nekk président de la république ak nu mu mënti mel ak lu ñu la mënti teg soo dee communiquer da nga war a def attention naan nit ñi nañu génn xeexi te xeex bi ñuy xeex ay dung yu bëri dana ci wadd dung yu tey jii moom mooy xale yi nga xamante ne rey nañu leen ci kan mooy responsable bi tey
xale yi faatu ci manifeste yi am Macky Sall ak Ousmane Sonko du benn sénégalais ñoom ñaar ñooy responsabilité bi te war nañu xoolaat frontières yi bu événement yi mel nii de ñëwati militaires yi ak police yi ak gendarme yi war nañu xool bu baax parce que sud bi ña fa jóge woon dugg ci biir réew mi dugg Ndakaaru ànd ak xale yi di manifester wu di toj li nga xamante ne français yi ñoo ko moom loolu ñëpp a ko ñaawlu parce que supermarket yooyu ay sénégalais ñoo fa doon liggéey 25 supermarket nga toj ko muy océan bi c'est pas normal loolu du dëgg du yoon loolu bu doon États-Unis la waxatuñ ko ay Sonatel ay Orange yéen da ngeen ciy jaru ñëpp di ci dugg di ci wootante téléphone ngeen dem di ko lakk dem ci ay kër jàmbur lakk ko dugg ci biir sàcc la fa nekk ay sàcc fa nekk ak ñoo xam ne dañu doon proxandoo la pour yàq Sénégal tax na nag maa ngi woo police gendarmerie armée nañu génn défendre réew mi te nit nag boo dee défendre peuple bi ay xale jóg di la attaquer di la sànni ay xeer ak lu mu mënti doon da ngay def self défense loolu lañ naan mar archal loolu mooy loolu self défense dafa am ci nit man du ma d'accord nekk takk der ngay xale dëkk Sénégal ñuy Sénégal ba pare ngay jël ay xeer ak ay yat di ma ko dóor te du ma fayu ma ci gaañu doo ci gaañu man du ma ko nangul kenn police yi nañ jël ay matuwaay bu ñu dee génnati te xale yi nañu bàyyi mag ñi leen di jiital naan leen dem leen ak xeex nañu arrêté yooyu ministre de l'intérieur bi doon wax dem dafa war a wax gars yi ñu génn protéger askan bu ko mënul na démissionné am nañu ci li nga xamante ne moo xew ci Sénégal te Macky Sall demee ci dimanche yi dana génn wax buy wax nag ndax xam li muy wax bu baax moom it li arrêté ci la ngeen def net. jërëjëf mar américain woote ci Amérique ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci ligne ba salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi noo tudd ak fooy wootee. Aliou Gueye Torino. Aliou Gueye Torino waaw. kooku Birahim. waaw menn mi la de. dama laa ko jëlee nag loolu nañ jaay. waaw maa ngi nii Gueye. naa ngeen yendoo. sant alhamdulilah. ñu ngi leen di siyaare. delloo siyaar. waaw man de gëj na maa woote sax waaye gis nga mbiri sëñ Birahim. man de wax dëgg yàlla bu fekkoon tey Karim Wade mi ngi Sénégal bu may wootee moom laay wooteel ndéem dinaa wote laa wax de ndax man politique mu intéressé ma. waaye Sonko mii dafa am ñuy wax ngir Karim Wade moom ñëwut Sénégal moom ma nga fam nekk mënta ñëw kay nañ ko bàyyi te di wax ak ñi nekk ci réew mi. gis ñu ne nag dégg nga maam problème bii Macky Sall ak Sonko ñoo yor responsabilité xaw la Adji Sarr lañu war a wax kay ak Macky Sall waaye Sonko yoonam nekku ci. lii daal man daal li may xelal gone yi moom. ndax Macky Sall moom du arrière mukk waaye gone yëpp buñ ma sa arrière ñoom. amul nag ku nekk bitim réew di woote di wax ay musiba kenn wax fi musiba ku sañoon sam réew day am jàmm waaye buñ la bëggee teg lu tegul da ngaa war a lànk nag adduna bépp ñëpp xam nañ ne lii dara du ci dëgg dañoo bëgg a sàkkal pexe Sonko rek man Sonko man politique gu ma xam nga yow xool naa la ko fi nee naa man maay avocat jigéen ñi doon rey laa doon kaas man doon naa la wax ne la bul reyati ku rafet ba ñu rey nan rey ku ñaaw waxoon naa la ko fi waaye man ay politique moom intéressé ma waaye daal réew mi moom tegul ci yoon tegu ci yoon te gaaw du ci gaaw a tegu Afrique moom jaaxal nañ ma ñoom président yi daal ñoom nii rek Macky Sall kon ku ne léegi xam ne léegi troisième mandat la bëgg ndax kon du ko jaral lii lépp baax na sëñ Birahim yéen lu jàmm. jërëjëf Guèye jërëjëf Aline Gueye foofee ca Torino Italie ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi. Oustaz Adama. waaw kooku. salaamaaleykum. waaw sa mbokk yooyu di lakk espagnol ci suuf ngay war a tëj. waaw Oustaz Adama noo ngi siyaare. waaw delloo siyaar waaw. dem na waaw ñu daal di ko jaajëfal xam naa nag dafa amul retour am na ñuy làkk ci suuf noonu ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. waaleykum salaam. oui Birama. waaw Souleymane. man la Souleymane. waaw. donc di leen nuyu bëggoon bokk ci waxtaan bi rek. allo. maa ngi lay dégg waaw. voilà donc bon maa ngi dégg effectivement gars yi naan Macky Sall na wax et cetera et cetera bon je pense que est-ce que bu waxee dañ ko déglu je pense que pour moi c'est un peu trop tard quoi parce que wax dafa am temps boo ko war a def bu fekkee passé na ce sera très difficile nga wax ñi ba nga déglu la quoi donc tu vois et puis Macky moom mooy saboter son mandat moom mooy saboter son deuxième et dernier mandat
parce que mënoo gis dëkk bi nga xam ne ça fait 1 an les Sénégalais sont en souffrance ñu ngi tëju feebar bi mbas mi mbëkk mi amuñu liggéey entreprise yaa ngi tëj nit ñi ils ont faim dégg nga yow nga war a négocier peuple bi wax war a dalal seen xel mais ngay créer ay complot yi kenn xamul donc c'est lui qui sabote son mandat waaw léegi bu waree wax parce qu'à un moment donné il faut qu'il parle dégg nga dafa war a il doit se prononcer dans le sens de l'apaisement mais surtout il faut qu'il vienne avec des propositions concrètes il faut pas qu'il fasse comme le ministre de l'Intérieur hier soir da ngay ñëw ak propositions concrètes comme par exemple clairement ok mu limoger ce ministre de l'Intérieur parce que le gars il est vraiment impliqué dans tout ça donc c'est un ministre qui a été pris en flagrant délit de mensonge keroog bu mu taxawee fii ci rajo yi di naan que les nervis font partie des forces de sécurité c'est-à-dire que ce sont des policiers ce sont des gendarmes mais donc c'est un mensonge parce que on a vu des journalistes si je me trompe pas seen antenne bi am na journalistes yu jox nervis yi la parole ni leen yéenee ñan gars yi ils ont répondu qu'ils sont les forces de sécurité de Macky Sall c'est la sécurité de Macky Sall loolu la nervis yi wax donc ministre de l'Intérieur dafa il a menti voilà et tous ces agissements ñëpp nu muy agir depuis début ba léegi ça ne va pas dans le sens de l'apaisement donc concrètement Macky bu naree génn dafa war a teg des choses sur la table dégg nga par exemple libérer Ousmane Sonko mu ñibbi këram même bu fekkee procès bi day continuer. jërëjëf Souleymane ca Paris ñu daal di jël keneen ci ligne bi asalaam ñu jël kenn ci ligne bi asalaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi noo tudd fooy woote. maa ngi wootee Mbaaw. noo tudd. Camara la waxal ñi ci ginnaaw ne yaa mujj Camara. waaw ngeen xam ne man maa mujj. waaw ba 21h waaw. waaw mais dafa am benn mbir boo xam ne maa ngi koy ñaawlu ba ci kanamu yàlla mooy li xew garage yu Kees. waaw man weekend bi le 27 dama jugee 27 mars dama jugee Tivaouane. dama dem Tivaouane le 27 mars. di ñibbi si le 28. février comme suma oto laa yore particulier la. février ma jëlaale ay nit ci yoon bi. bon bu ma ñëwee jël Tivaouane benn nit ñëw ba Thiès jëlaat yeneen 3 personnes pour compléter yóbbu leen ngir yàlla. mais à ma grande surprise ñu arrêté ma au niveau de Thiès nangu suma pièce man demandé leen attestation joxuñu ma attestation ñu jël pièce bi yóbbu ko garage yu Thiès. jox ko foofu ay civils yoo xam ne ñoom ñooy gérer garage bi. finalement daal pour gàttal j'ai payé 6 000 francs boo xam ne je les ai demandé un reçu mais joxuñu ma reçu. mais ma affaire bi noonu la da ngay fay amul reçu. donc complicité boobu entre policiers yi ak gars yi gérer garage yu Thiès bi maa ngi koy mettre di ko dénoncer ba ci kanam yàlla.